waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. te mooy amul basar kon bépp yonent boo xam ne yàlla yónni na la loolu la defoon ci yow muy defar la gindi la ba nga xam sa bopp xam sa borom xam say moroom réer la sa borom ne fi nga séq ak sa borom nag ci say moroom ci ngay yégee itam teraanga ji yàlla jox doomu aadama ak personnalité bi mu ko jox ban taxawaay la war a taxaw ci àdduna muy defar rek liy yàq jamono nag ak tolluwaay bi yàqu tollu li koy yàq ku tedd ki wax na ci borom xam-xam ñépp wax na ci te li koy yàq boo xoolee gis ko boo gëmmee sax di ko gis muy ndaw lu toll ci digg dooleem bëgg teraanga te mu muuta liggéey day lijjanti te fu mu toll naan dina baax te moom defaru kañ lay baax nit ñi dal lañ xel koo wax mu ne la day baax te moom defaru te ku defaru mënta defar kon kañ lay baax benn ponk ngi noonu la ca tege mooy soxna su toll ci taaram nekk jongama toll ci sëy te nunguwut a sëy ndax mettit ak tar-tar yañ war a muñ sëy nekk jaamu yàlla nunguwut ko te bëgg na chaque jour lu muy yokkee njongamaam googu mu teg ko xel di ko karawaase te nunguwul ku ko yilif denc ko nee na ñii bokk nañ ci ñiy yàq jamono ba ko ñetteel mooy borom daraja juy kàcc te réew mi boo xoolee loolu fi bëri kàcc yi rek nit ñi waxatuñ dëgg gëmatuñ dëgg te xoolal suñu sang bii Seydina Ali yàlla fi yàgg li mu wax dëppoo naag li ma wax yàllaa mat a xam yonent bee mat a roy dëgg mat a wax ku waxul dëgg kay kàcc ngay def ku xamul yàlla looy xam xamoo dara ku xamul yàlla xamoo dara kiñ fi tegal ñu di ko roy muy yonent bi nit ñi royuñu ko dañ koo sax offensé li ñuy wax yonent bi boo ko waxan président tey ñu wala suba am na ñu fi arrêté lu ñu leen arrêté xaw ma offense chef de l'état xaw ma xoolal li nit ñi nekkee di jalgati li yonent bi indi li nekk ci àdduna yépp ñu koy jëf du lu yonent bi indi te ñi koy jëf am nañ ay kilifa yoo xam ne nee nañ yonent bi lañ gëm maa ngi koy wax sàng fii réew mi toll ci ay yàq-yàq ak yàq ñépp tiit nañ ku nekk naan na kilifa yi wax man kilifa yaa ngi wax kilifa yi ñu ngi wax de parce que alwaladu sirrul abi ñuy wax doomi kilifa yi lañ liñ naan ba ci kilifa yi lañuy wax waaye ku waxul dëgg wax la neen parce que gémmiñ mënta bañ a wax li ñu nàmpe ci seen kilifa yi loolu la ñuy wax ñi nekk ci réew mi di yàq ak a xëccoo ak a taal réew mi li ñuy wax ci kër kilifa yi lañ nekk kenn ku ci naan nga kilifa ndax ki adressé wu ne moom Cheikh Moussa la àndal li Cheikh Moussa woote naan na ko di nga ko dégg ci loolu bu dee taalibe Cheikh Moussa gi dëgg la du yàq du toj du ànd ak ku koy def te du tooñ du xëccoo gis nga yàlla ku bañ yàq la bërki démb dañuy dox benn oto bu rafet waa ji di ko dawal mu traversé yéeg ci benn territoire rek am lu bëri lu yàqu ci oto bi te oto bi taaru ñëpp dañoo jàpp seen bopp ne ay yàq man li leen gis nga yàlla ni mu bañ a yàq yow soo gisee luy yàqu sax doonte ne du sa alal da ngay gis ni mu lay tuusee mais xoolal réew mi fi mu toll ci yàq loo xam ne bu ëllëgee yaa ko war a defar li nga yàq yaa ko moom te toll nañ jamono joo xam ne nit ñi yàqu nañ ba suñu kontaanee dañuy yàq suñu meree dañuy yàq kon naka lañ war a def tey wuy si ki nga xam ne dafa ne man yàquma waaye damay defar ak yàq nag dañoo nuroo waaye mujj ga moo leen di séparé ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk saayiru jamono dafa am ñoo xam ne ñoom la yàlla dénk baatinu jamono te ñooñu nag ñooy kilifa yi nga xam ne
ñoom ñoo woo nit ñi pour defar leen ba lépp lu leen yàlla jox ci ay moyens duñ ko yàq te du yàqoo ci ñoom. xam naa yéen ñi yor média bi ngeen baal ma àq. suñuy kilifa ñoo yegg si léegi ci biir tànt bi Seydina Aliou bu ñu ci biir tànt bi mu ngi ànd ak sëñ Cheikh Adama Cissé ak sëñ Modou Mahmoud ak sëñ Saliou. mag ji xaraj naa min jihaadil asqar ila jihaadil akbar ñu ne ko maa huwa jihaadul akbar mu ne jihaadu nafsi. Sëriñ Tuubaa feeñu ko ne jihaadu nafsi wa sukkur fii xidaa iridan tarku tifaati ila haali bariyaati. ndax kon jihaad mooy ñëw jël sa jaasi wala jël sa yet di dóor nit wala nga rey nit. defe naa bindee fi yàlla yi nga am ci ñoom laabir gu mel ni Cheikh Moussa Lim aman ci ñoom woo leen ngir layanteeg ñoom biir pour def ci ñoom xam-xamu maarifatu billaahi ñu juboo mën a jubal. loolu mooy akasa yitte ci borom daaru lii la andi mooy li mu amee képp ku ko def ci yow mooy da ngay gindeeku te gindeeku mooy tax nga jub ndax istiqaamatu ak alhaadi ak hidaayatu du benn. booy tarifaatiyee sax da nga naan ihdina siraatal mustaqima nag ma gindi ba pare teg ma ci yoonu jub kon da ngay gindeeku ba pare tegu ci yoonu jub te yoonu jub bi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. yaa di sunu yoon wa jëm te yàlla siraatal mustaqima ku la soobu far teeri ji naa ni yaa di géeju ngëneelu yàlla gi dul far ku la taatan faw far duy kaw sara naa ni loolu defe naa maam Moussa Ka moo ko wax sëriñ bi yoon bi nit la yoon boobu nag moo lay jubal ginnaaw ba nga gindee ko ci sa borom moo tax sëriñ bi ne yonent bi moo mat a roy ñun nag dañ fee bàyyi yonent bi di roy keneen da ngay gis ku defar palaasam def ci sopp na bi di ci jaay loo xam ne yonent bi da koy tere wala mu ci liggéey loo xam ne yonent bi da koy tere kooku warul nga gis ku jënd otoom def ci waa kër sëñ diw ba pare ci tali bi comme ni ko sëñ Xaadim doon waxee léegi lim ciy def kasaa yoon da koo tere te bu gisee ki nga xam ne moom la ndawal buur teg ci yoon bi mu normal bu ko gisul day def yoo xam ne nii man bu ko ndawal boor gisee sanctionné ko ndax kooku jub na te yàlla tax te dañ ne xul inna huda laahi huwal huda jub ci yàlla mooy jub ci yàlla nag gindee ko moo ko mën a def bu ko defee ni nga xamee ni nii moom la am nguur ak àdduna goo xam ne moom lañ dékk jamono ji mu teg ay luwaam yoon bii nga xam ne daf la koo teg muy aw yoon muy autoroute bi dafa am ay atte yoo xam ne mooy fiq yow miy dawal oto xam nga si dara soo jëlee yoonu Dakar yoon bi nga xam ne mooy aller bi nga jaare ko retour aw nga ci yoon de aw nga ci yoon bi nga aw waaye nag bàyyi nga fiq atte yi jalgati nga ko est-ce que duñ la sanctionné xakk saa yakun kon nag loolu li ñu xam foofu lay yóbbu nit nga xam ne ndawal buur yi li ñuy garaaw ndawal ak saa autorité bu mag bi ak saa moom moo gën a garaaw yooyu gën leen a efficace te laa yaxsoona laaha maa amarahum wa yafaluuna maa tumaroon du ñu mooy ndigalul suñ borom te lépp lu mu leen digal dañ koy def te ñooñu ñoo dàq caméra surveillance yi ñuy def ñoo leen raw ndax bii mën nañ ko muur léeg-léeg sax nga gis ndaw yi bu ñu bëggee def ak njaaxum buñ ko gisee dañ koy muur mbaa ñu toj ko mbaa ñu wekki ko door a def li ñuy def ñeeñe nag loolu du leen dal yow su fekkee ne nag gindeeku nga ci yàlla ñooñu ngay séqal ba doo akasa boo jaaree ci yoon bi doo da ngay bañ a def infraction yooyu nga xam ne ni moom lañ sanctionné ñoom malaakaay suñu borom bi te li Sëriñ Tuubaa waxan mooy dëgg bi mu wootee dane man digaluma leen dama leen a déggal li leen suñu borom digal suñu borom nee na ku ma jaamu may sa buur ku ma jaamuwut may sa buur kon loolu dafa leer kon yonent bi dafa nekk koo xam ne yàlla dana ko bàlleex jottalil maa unsila ilayka min rabbika kon mboolem ñi doon yonent bi dañ doon jottali nag baatu olof la mooy fa nga jotul ñun jotiwuñ ci yàlla Cheikh Moussa dafa dikk pour jottali ñu yàlla dane na ma leen di jottali yàlla génn seen diggante yàlla ngeen jaamu ko mu gërëm ngeen mooy mu duma lii wax ju leer la léegi comme yow déggoo foofu mënoo dégg ay kàddoom mënoo dégg ay ndigalam ak i tereem di nga am koo xam ne moom nga jaayanteel muy wasila bi mu teg la ci yoon ba jottali la yàlla di la digal dina tere sa biir bopp yàlla bàyyiwul benn jaam
chaque jour mi ngi naan la nii la ak du noonu yàlla na nga ko dégg boo ko déggee topp ko jariñu boo ko déggul day tëj sa bunt. kon nag yàlla bu fexee dañ ñoo wax ne dañ ko war a ragal yàlla ku ko xamul mënoo koo ragal te mbooleem yàqu-yàqu yi ñuy wax ci jamono boo demee ñu ko jiite ay jullit la ñuy wuyoo ñu ngi am ay sëriñ te fépp foo xam ne nii Iblis woote na fa ak ahlu kitaab bii nga xam ne ñoom la yàlla teg jamono ci seen loxo te buñ ko bàyyee ak ñoom ñu yàq ko moo tax saa yu leen ak saa tegee fi bërëb day teg nitu mbërum lislaam ci bërëb pour ñii yor lii ñii yor lii. Maam Moussa Ka lan la ñu waxoon démb saytaane mbër mii xëy di ruuxale tubaab bii moo di ab dagam di gont yi féewale te tubaab bi léegi nekkatul der de jikko la. te sëñ Touba Maam Moussa Ka dafa waxoon ne bu dul tënal demam gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem nii raañi ngir booba doomu soxna yaa ngi kaanu di daggu buur yi foofu ànd ak nasaraan yi léegi moo ñëwaat waaw loolu moo ñëwaat nag bu ñëwaatee faaw yàlla dina andiwaat am sëñ Touba wala am rasulullaay léegi nag dañoo wax ne rasulullaay moom dootul ñëw sëñ Touba ku mel ni moom dootul am maam Limaamu Laay ku mel ni dootul am loolu pexeem saytaane la. yàlla li mu yor ci ay may mu ngi paquet yu mu daajeegul buñ ko doon mën a misaal sëñ Touba dafa ñëwoon pour bàyyi fi ay sëñ Touba yu bari wala yasaalu ko siraaja fil xura du ma dañ di lekk ay lumière ci gox yi kon su fekkee wax nañu loolu te tey la nga gën a bari li taxan ñu ñëw di wuutu yonent bi di yaatal lislaam loolu amatul nit ñi dañoo defe ne sëñ Touba benn jëmm la rek bu nekk benn bërëb du fa jóge mooy li Baay Sëriñ di wax garab du tuxu waaye picc yi ñooy jël doom yi ji ko faneen l'islam naar bu weex tàll andiwu ko Sénégal suñ mag ñii ñoo dem xañtu ko andil ñu ko fii jëmbatal ñu ko fii mu nekk garab meññ ci ñu ci jariñu loolay nitu yàlla yi suñ ko bëggee weddi nag lii nga xam ne nii moom la fi sëñ Tuubaa fekkoon mag ñi bëgg koo def ci moom mu am tawhid bu tar bëgg fekk jamono ñu ne nii la mu ne leen du nii la fekk na fi ay doomi soxna fekk fi ay jàngkat dañ waylun liman ilaa nasara mala li kay naa la miglatan aw mala loolu bi ko Maam Moussa Ka di wax ñana taxat mu koy wax ñi doon woote lislaam jéng di wuti buntu buur yi ngir di fa wuti benn cër ak ndomb ak tànk wala alal xaaloolu irkan bi mu koy bind lan moo taxoon jéngal te jubli buntu buur yi lañ ko waxan cey kon mu ne leen xasbiyallaahu waktafaytu bihi wa rasturaadi xayra ilman wa diini. waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat.